ni ñu koy defee alxames bu jot bala ñu dugg ci waxtaan wi. ñu indi laaj yi nga xam ne gars yi dañ koy yóbbante di ko laaj ngir bëgg koo xam bi ñu war a ubbee nag tey mooy bu am solo lool. mooy da nga wax ci la pyramide d'Égypte waaw pyramide yooyu la. dafa am ku ma laaj ni ma. laaj ma professeur dama dégg mu wax ci Isis wax ni jaan yi ak jinne yi ñoo fi jiitu moom Adama ñoo nekkoon ci àdduna bi. boobu Adama ñëwagul léegi mu bëgg a xam jinne yooyu ak jaan yooyu lan moo tax rek ñu ciblé fee di Égypte. foofu kese lañ leen di dégg. ne loolu bëgg na ko xam. loolu beneen bi deuxième laaj bi mooy itam lan moo lié. égyptiens yi ak jinne yeeg jaan yi ba ñoom ñuy dem sax ci seen pyramide yi. ak di fës ci daal. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk na nga nekk ci jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu si mel ni wàllum firi génte ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bés cloche de notification bi te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da koy tas pour suñu mbokk sénégalais yëpp jëriñu si jërëjëf si abonné bi ak partagé bi. macha allah waaw xaaj Ndiaga c'est vrai question bi c'est intéressant parce que am na benn lacune foofu boo xam ni peut-être ñu bare percé guñ ko gisaguñ ko effectivement pourquoi les Égyptiens di fa enterrer seeni morts di fa def yu mel noonu les anciens Égyptiens dañu amoon comme culture que ni fii les dieux venus des étoiles ñoo fi dëkkoon ci construire les pyramides dafa bëri nag polémique pyramide yi moom depuis toujours polémique la ñoo égyptiens yi ko tabax kenn mënu fi dindi polémique boobu kenn mënu ko fi jëlee ku nekk da nga indi sa lay mais ce qui est sûr et certain mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ni les anciens égyptiens ñoo ko tabax duñ la indil benn lay bu solide waaye tamit ñi la wax parce que amul ciment nekkul wax nañu ko cimenté mu am tooy nga mën a def radiation du carbone 14 pour voir et cetera ba xam depuis kañ lañ ko construire mais ay xeer yu ñu taayee la rek sësalante ko ce qui complique les choses léegi li ñu mën a mooy matière organique yi ñu fay fekk. lañ mën a dater xam kañ la ñu estimer ni kon peut-être à cette époque lañ ko construire. vous voyez les matières organiques yi nga xam moom lañ fekk à l'intérieur des pyramides mooy xam aw sagar la moo xam aw dàll la moo xam leneen la ñu jéem a xool ba xam lii boobaak léegi ça fait 2000 ans 3000 ans avant Jésus-Christ ñu ne kon peut-être boobu 2000 ans 3000 ans avant Jésus-Christ la ñu lu ñu fa gis lu fa gën a yàgg rek ñu jàpp ni lii booba lañ ko fi def xam nga loolu c'est pas fiable. c'est pas réel. mais d'après d'autres études ñoom dañuy wax ni pyramides yi ëpp na 22 000 ans plus de 22 000 ans. am na ko te loolu ay borom xam-xam ñoo ko wax d'ailleurs Elon Musk même xam nañ que le milliardaire là il a fait des investigations investir na beaucoup de milliards sur l'Égypte moom il fait partie dañu ne égyptiens yi tabaxuñu les pyramides. ku mu neex nag nga weddi àlla kulli xaal ndax mbir moom bu taxawee am ku nekk taxaw kalan wax. ku nekk la daal taxawal. mais kenn ku ci nekk na nga xool ba xam sa weddi gi ci loo ko teg moo ci am solo am na ci ñoo xamante ni si affaire africain moo tax uniquement africain. parce que c'est l'Afrique c'est nous les Africains nous les avons construits et cetera loolu moo tax ñuy xëccu ni ñun les anciens égyptiens ñoo ko tabax. am na ci égyptiens yu mel noonu am na ci ñoo xamante ni si ce n'est pas ça c'est parce que bëgguñu dëgg feeñ dafa am dëgg gu ñuy bañ mu feeñ. ñi nga xam ne dañuy combattre diine ak pas-pas ci àddina. dafa am ay réalités archéologiques yoo xam ne bu génnee dafay fësal ay réalités yoo xam ne dañuy xam ni y a quelque chose. dañuy xam l'histoire de ñaar terre dañuy xam existence yu yàlla dañuy xam ñi fi jaarum ni ñu doon dundee affaire yu yàlla ak luy prouver beaucoup de réalités beaucoup de vérités religieuses. donc ñooñu ils ont intérêt à ce que ñu koy bafee ñiy jàngat ñiy gëstu waxuma ñiy xool nii rek di seetaan émission nii rek dem wala télé mais ñiy gëstu ñëpp xam nañ ak certitude ni beaucoup d'archéologues def nañ ay découvertes ñu nangu ko seeni loxo nëbb ko. ci lu fees lu ñëpp xam parce que la fa nekk bu génnee dàq leen Égypte parce que tout simplement dañuy révéler ay réalités yu ñu bëggul mu feeñ. donc de grâce nit ñi jéem a xam loolu lan la. kenn ku nekk yaa ngi sa xel ak sa lépp demal nga gëstu. di nga comprendre pourquoi léegi nag pyramide yi fi nekk les jaan yi fi nekkoon ak jinn yi nga xam ñoo ci dëkkoon xamuñu lan lañ ko doon utiliser xamuñu pyramide yi pour lan la woon ba xam seen i dëkkuwaay la seen i néeg la woon wala d'autres choses mais pour les anciens égyptiens dañu jàpp ni portail la yoo xamante ni si daf ñuy yóbbu ci yeneen dimension maanaam ki dee buñ ko fa dugalee fa lay jaaree pour que am bi pour que mu mën a dem bref voyage bi dem ci beneen monde céleste bi nga xamante ni c'est en quelque sorte mooy le paradis. moo tax ñu ko daan préparer noonu ñu koy préparer circuit bi am yu ñu koy booleel am ay tradition
yoo xam ne lañ jàpp ne bu ñu ko defee le pharaon dina voyager dem ci beneen univers beneen monde maanaam mu dem aljana en quelque sorte. Peut-être que jaan yi ko fi defaroon ñoom c'était pas exactement pour ça peut-être je dis bien que ni c'est peut-être pour que mu leen permettre ñuy voyager dans l'espace parce que xam nañ ni am na jinne yu nekkoon ci kaw suuf di voyager dans l'univers loolu kenn du ko weddi. wa annaa lamasnaa samaa fa wajadnaahaa mulihat harasan shadiidan wa shu'uban kon donc am na ñu doon tukkee ci kaw suuf di dem dans l'espace. moo tax ñu xam ni suuf si sphère la. donc les anciens égyptiens boo gisee ñu am lien boobu moo leen booleeg moom pour ñoom lien de culte la boo xamante ne si les anciens égyptiens yi nga xam ne ce sont des dieux venus des étoiles. parce que loolu ñoom ñoo ko wax l'Égypte antique ñi xam dara xam nañ li may wax que ni que Osiris fut le premier pharaon d'Égypte c'est un dieu venu des étoiles. loolu les anciens égyptiens ñoo ko wax donc là c'est quoi un dieu venu des étoiles Osiris en réalité Osiris c'est pas des dieux quand même. xam nañ ko. donc ñoom lan moo tax ñoom ñu considéré leen comme ay dieux. ce qu'ils sont réellement c'est des djinns rek tout simplement. ay djinn la ñoo bokkoon ci jaan ak djinn yi fi doon dund avant Iblis avant Adama. jaan yooyu Iblis xam na leen ay mbokkam lañu ay maamam lañu ay saay-saay lañu. ñooñu la jël gëmloo ko nit ñi leen ñii ay yàlla lañ jaamu leen loolu ku gëstu tuuti di nga ko comprendre. donc moo tax ñoom ñu jàpp ni kon Osiris c'est un dieu venu des étoiles vous voyez maintenant ce que je veux dire. c'est un dieu venu des étoiles yàlla jóge ci asamaan si la wàcc. ñoom loolu lañ jàpp bi découverte tombe de visiteur boobu nga xam ni yaakaar naa ne xale yu bëri. seet nañ ko ñu koy gëstu bu baax ñu gëstu nañ ko j'aime bien ça. vraiment j'encourage s'il te plaît na ngeen gën a gëstu lépp. Maqbara al-Zawahiri yi. mooy tombe de visiteur boobu dañ fa déterrer benn hominidé. et bon pour ñoom boo déggee ci appel téléphonique bi waa ji mi ngi wax naan nous avons découvert la tombe du visiteur ñu ne c'est Osiris mais ce n'est pas un être humain mais jëmm la joo xam ne du nit mais dafa hominide la en tout cas dafa mel ni ku yor ci am na la ñaari tànk ko loxo daal ak bopp. mais du nit ñoom xam nañ ko accepté nañ ko loolu c'est prouvé amul lu ñuy wër di poser des questions c'est réel. ku mu neex nga gumba ci loolu bañ ko gis quand même. mais on peut rien faire avec. donc c'est ça loolu mooy li nga xam ne moo tax égyptiens yi loolu moo leen boole ak les pyramides ñu considérer ko comme ay tombe bind nga si def yooyu wan lay jë di def ay hiéroglyphes yoo xamante ni si da ngay gis ñu wan lu mel ni ay soucoupe volant wala ay voyage dans l'espace wala ay jë yu jóge ci nangam et cetera il y a tellement de choses à découvrir ku ñemee gëstu ku amul benn paresse intellectuelle boo demee gëstu ko di nga comprendre quelque chose mais si on est paresseux intellectuellement donc ce sera extrêmement difficile da ngay toog rek lu dikk rek nga xool lu la sa xel jox la nga weddi nga rejeter ça ne wala nga gëm. donc loolu mooy benn partie bi ci li nga xamante ni si moo boole égyptiens yi ak pyramides yi beneen bi nga ni ma. mooy lan moo tax pyramides yi Égypte rek la féete la moo tax ndax jinne ak jaan yi foofu la ñu féete woon. wala dafa tas ci àdduna bi. déedéet àddina bi ay pyramides yu lu jeex moo fi nekk partout dans le monde presque am na ay pyramides. kon dafa feeñ dafa gën a fës fee. pourtant Égypte ëppul pyramide ci àddina bi. ah bon déedéet pays bi ëpp pyramide ci àddina bi c'est le Soudan. Soudan. plus de 250 ou 260 quelque chose de comme ça de pyramide ma nga fa am na ay pyramides en Brésil Amérique Chine la pyramide de Chine yi nekk le Kukulkan. dans les sites de Chichen ne fa nekk ci ay pyramides yeneen pyramides bi ñu mujjee kii y avait plus de 600 pyramides découvertes dans le monde mais voir y a des milliers de pyramides yoo xam ne découvrir guñ ko gisaguñ ko. ok yamul foofu. je sais dañ ko éparpillé partout dans le monde xam nga l'autre fois boo seetlu maa ngi wax naan découvrir nañu 600 pyramides yëpp dafa mel ne dañ ko construire ci benn équateur. ça dafa wër globe bi ba dellu si waat. yaa ngi ci waaw yaa ngi ci maa ngi si doon wax loolu. kon pyramide yi nekkul Égypte. donc pyramide bi nekk Égypte nag mooy pyramide bi gën a séduisant mooy bi nit ñi gën a moo ëpp attraction en tout cas yi nekk Égypte sur le plateau de Gizeh. donc yooyu am na importance mais ce n'est pas que Égypte la pyramide yi nekk pyramide yi ñu ngi partout dans le monde dispersé wu am na des pyramides yu ñu découvrir dans les océans ci biir géej gi. am na ay pyramides yu ñu gis ci ay profondeurs yoo xamante ni si macha allah mënuñu ko comprendre donc xaaj njëga. pyramides yi loolu moo si nekk mais ce qui est sûr daal n'importe qui mën nga def gëstu nga jàngat xool def par rapport ak alxuraan gis naa ko yoo wax ni effectivement alxuraan wax na ko pyramide Firawna. Firawna zil awtaad. waaw mais Firawna da ko faa fekk di ko utiliser comme yeneen Firawna yëpp. dëgg waaw dëgg ñëpp di ko ni moom da ko construire ban Firawna ñaata Firawna ñoo ko fekk. plusieurs Firawna fekk nañ fay pyramide. donc ça ne veut pas dire que ni alxuraan daf la bëgg a wax ni la Firawna moom pyramide yi wala moo ko defar.
defaru ko fii la ko fekk comme tout le monde moom te mu ut ci place am bu mu war a tëdd pour mën a def voyage céleste am boobu bis bu génnee àddina moo tax ñuy def cérémonie yooyu yëpp ñu ci def ala kulli xalaas njëkk. am na solo macha allahu taala soxna ndeykat moom mënul laaj bi nee na ma sax naa la wan photo tombe de visiteurs yi xam naa ni jox naa la kii ba nga déglu ko. incha allah mais dinaa la envoyé nga xool ko incha allahu taala wala bu ñu paree ma wan la ko léegi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. deuxième laaj bi mooy kii dafa ni. dafa bëggoon xam. parce que dafa dégg waaraatekat yu bari ñuy wax ni. néew nit bu génnee àdduna. dafay dégg. seede yeeg. même sang bi ñu koy sang yëpp da koy dégg. ba buñ ko dencee ci biir bàmmeelam. bay dellu day dégg kottasu tànk yi ñu ko indi woon di dellu. muy nag dafa bëgg a xam ndax néew bi ni muy déggee noonu lay yëgee. wala de parce que bu fekkee yëg-yëg bi ak dégg-dégg bi ñooy ànd. daf koy jaaxal lool ndax. kon war nañ ko mën a def lu metti moom néew bi wala déet. parce que suñu mbokk indo yi. dañuy taal seen i néew ñoom. mu ne kon est-ce que bu fekkee ne néew bi ni muy dégg noonu la yëgee. est-ce que kon du metti ci moom. non yëg-yëgu jëmmam ji amatu ko néew bi génn àddina détaché wu na ak jëmmam. déggeetul jëmmam. mais mi ngi leen di dégg. c'est comme ñi def expérience de mort imminente ñi ko xam dañuy gis ni ñi ci génn quitté ñëpp. après dañuy gis ni seen corps day tëdd inerte ñu presque dee mais moom da leen di wax ni leen maa ngi doon dégg li ngeen doon xalaat loolu soxlawul ñuy dem naan yàlla nee na yonent bi nee na c'est prouvé fii boo ngeen duggee di gëstu ko di ngeen ko gis ñu bëri ñu ay témoins yoo xam ne ñoom la dal ñu ne ñu doon dégg waxuma li ngay wax yow. li ngay xalaat. li seen xol yi dañ koy xam. parce que ruux kese lañu instant boobu boo xasee ba nekk ruux chaque jour ma wax loolu nit bu xasee ba nekk ruux kese amatul jëm dañ ko libéré. dee daf lay libéré dañ laa tekki dañ laa fecci dañ laa firi. est-ce que dégg nga. ah kay lay nga ne fireet léegi nag am capacité yëpp yu énorme à l'infini instant boobu moo tax bu doon téeméeri junni nit ñoom ñëpp da ngay dégg seen tokki tànk yi ñuy wax moo tax ñu la dañuy dégg seen tànk yi dañuy tekkee di dox di dem. dañuy xam seen xol yi li ngeen ciy xalaat kenn ku nekk yéen ñi taxaw ku nekk li ngay wax sa xel dañ koy xam. moom mi tëdd mais nekkul ni fii mu tëdd nii la koy déggee moom dafa nekk léegi loo xam ne nekkatul jëm nekkatul matière nekkatul forme. xam nga loolu boo ko waxee nit dafay am difficulté pour mën a comprendre. daf koy jaaxal waaw. loo xam ne nekkatul lu ñuy daj nekkatul ndox te nekkatul forme amul forme maanaam néew bu taxawee ruux nekkul dafa carré wala dafa rond wala dafa gudd wala dafa gàtt wala dafa verte wala dafa gris amatul couleur amul goût amul odeur boo ko làmbee du la daj moom ci boppam bu la làmbee du la daj. mais daf lay gisee fépp maanaam léppam gisukaay la léppam déggukaay la léppam xeeñtukaay la si waxit benn ruux mën naa fees àddina benn ruuxu nit moo ëpp àddina benn nit bu deewee mën na jël ruuxam mu enveloppé ko mais def ko benn toile d'araignée enveloppé àddina bi yëpp ñëpp mu leen déggandoo. allahu akbar. foofu c'est la libération. fu dañuy libérer nit ki tekki ko complètement jëmm daf la tëj. jëmm dañ la cee dugal dañ laa dugal ci benn jëmm. wallaahi pour wàññi say capacité fermer la. wallaahi ngay gis tuuti. di dégg tuuti. di xeeñtu tuuti di xam goût tuuti di xam odeur tuuti di xam la touche tuuti. tuuti infime. 1 million ñëm peut-être. mais sa vrai melokaan bu ñu libéré ba nga nekk ruux kese. Jibril lan moo tax benn malaakal mawti mën a nekk ci àddina bi ñëpp reyandoo ñëpp. waaw. est-ce que da nga yaakaar day daw ñëw rey kii daal di jóg daw dem fële rey ka ca Pekes jóg daw dem rey ka nekk Amérique jóg daw dem rey ka nekk Colobane non dafa nekk benn toile bu enveloppé àdduna bi. automatique lay doon. te tout le temps mi ngi fi. il est présent tout le temps. malaakal mawti xamal ni tout le temps mi ngi enveloppé kenn ku nekk mi ngi ànd ak yow dinañ wax ni la nit ku nekk mawti dina dikk ci yow 40 fois par jour ni la pareel maa ngi ñëw. la ilaha illallah. parce que mi ngi ak yow constamment bu ko yàlla ne dindi rek infraction de seconde du am retard automatiquement lay arraché rox bi mu lañ. mu propulsé ko ñi koy war a yóbbu ko mu dem. gars yi wax nañu sax bu bife sa day jeg bif sa ruuge bàyyiwaat nga tisli. waaw xëy na loolu je ne sais pas ay tisli ak yooyu peut-être je ne sais pas mais en tout cas bu enveloppe boo lay dindi ruux mi ngi tout près de toi mi ngi tout près. moom jege na la. waaw ni mu réyee noonu fees àddina mën naa ñëw nekk benn jaar ci sa pores yi dugg sa yaram moom. Jibril mën naa dikk nekk benn particule bu tuuti moom Jibril rond. dugg ci pacax ci sa biir yaram. mën naa génn enveloppé àddina bi xam nga lu amul taille amul forme amul jëm nekkatul matière xam nga yow nit li mu xam lu mu xam rek dafay am limite parce que matière la xam nit matière la xam quoi la matière. aw bant ak aw xeer suuf gaz ngelaw sàkket
maanaam matière la xam solide bu ñuy làmb di ko daj. dafay am donc commencement am fin. mais mënul comprendre lu amul jëmm amul forme amul fond amul melokaan du matière bu ñuy làmb di ko daj. dafay difficile ci nit ñi ñu mën ko comprendre mais ñi am ouverture plus dinañ mën a comprendre pas exactement mais dinañ mën à peu près dañu xam ne wéy mën nañ ko comprendre quoi. mën nañ ko comprendre. dañ mën a comprendre à peu près ce que ça veut dire. ñoom dañ leen mën a dégg. dañu leen mën a dégg exactement. jëmm jooju. tuuti ak ndaw amatul ci Jibril. Jibril amul tuuti ak ndaw gis nga yàlla amul lu tuuti ak ndaw. maanaam ci waxin pour ñenn yenn nit yu tax yi yàlla mën naa jël benn kurpeñ dóor ko jant bi fay waaye mën naa jël benn kurpeñ dóor ko fel wi bënn. ah dëgg la est-ce que dégg li ma bëgg a wax. waaw waaye mën naa réyee noonu. ba toj jant bi mën naa ndawee ba bënn fel wi. maanaam ko wax faalu li maa yurid lu ko neex faalu li maa yurid nekkul amul taille amul forme amul melokaan amul lu muy toll. Jibril mën na rassembler boppam ba nekk benn particule bu ndaw ni cabax ci sa xol bi dugg ci sa biir xol bi liggéey fa li mu fay liggéey génnaar dem yoonam. allahu akbar. bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gane àddina. Jibril dafa ñëw ubbi jumbax bi. jumbu soxna si da ko ubbi da ko césarienne. dafa ubbi jumbax bi yaawee ko écarté ko. mu génn te du saigner du nàcc. benn détachement lay doon des particules des molécules yi nga xam ñoo constituer la peau et tout donc te du am benn saignement bloqué lépp génnee jëmm ji muy génnee mu nekk intact dara yàqu ci takkul dara teg ko refermé waat ko mu melaat ni meloon automatiquement. wallaahi. mel ni fii dara mosu fee jógee mel ni dara mosul amul légat bu ñuy jaar xam ni fii lañ jaar non. du bàyyi trace. c'est-à-dire port bi nga xamante ni si mu nekk seeram nga xam ne sew la boo xam ne yow les neutrinos ñoo fa mën a traversé Jibril mën na faa jaar traversé la dem yoonam maanaam Jibril mën naa ñëw traversé sa jëmm dem yoonam. alayhi salaam. c'est-à-dire loolu la donc ki génn àddina déggeetul ay nopp mais mi ngi déggee ruux en un mot c'est ça. macha allah macha allah taala sa góor gi tey suba maa ngi ko teg ma Abdou Aziz Dabakh gàmmu Tiwaawan 1993 mi ngi ko ciy wax di wax ni yàlla rek xam yàlla. wallaay waaw mu ni yàlla rek mu ni ñun mënuñu xam yàlla rek moom moo xam yàlla. ci lu wér yonent yàlla Muhammad tam yàlla rek ko xam. wallaay loolu la. mu ni waaye nag ñàkk xam gi ngay ñàkk xam yàlla ak ñàkk xam gi ngay ñàkk xam yonent bi bu mu la tax a taayal. déedéet. da ngay gëstu ji. wallaay waaw kay merci. noonu la ko waxee ci suba merci mooy li may wax chaque jour nii il faut ñu bàyyi xel ni ñun ay mbindeef rek la ñu. nous sommes te tuuti connaissance la ñu jox. nous sommes extrêmement limités. on ne peut pas tout comprendre. nekkul lu yàlla def rek da nga ko war a mën a utal explication comprendre ko boo ko mënul comprendre da nga koy remettre en question wala da nga koy rejeter non nañ bàyyi xel loolu mbindeef bu limité nga bu xamul dara boo xam da nga judd ci benn espace temps bu gàtt. da ngaa judd 1980 dès 2000 nangam yow donc dafa mel ne période bu gàtt boo dund te yow sa xam-xam dafa limité jàngoo fi dara lu bare xamoo fi dara boo jàngoon téere yi ci àddina bi yëpp jàngale ca ginnaaw asamaan sa jàngale ci biir suuf si taxul nga xam dara ci yàlla. wallaay. taxul nga xam dara ci yàlla. donc il faut nit ki bàyyi xel ni man kat ab créature la bu limité boo xam dafa am lu ma mën a xam am lu ma mënul comprendre yàlla nag su indee li ma mën a comprendre ma sant ko ci bu indee li ma mënul comprendre ma nangul ko sant ko ci. c'est tout incha allah. macha allah kon dernier laaj bi mooy kii moom dafa bëgg a xam nee na bu yàlla dogalee ñu dem àjjana ñun ñëpp yal na ko yàlla def. amiin bu demee àjjana ne ñëpp ñu demandoo àjjana am koo xam yow koo xam ni wala moom ku mu xam. moom ku mu xam ku nekk safara. waaw léegi nee na moom li bëgg xam mooy kooku mu xam te mu nekk safara. waaw ndax mën naa gisanteeg moom wala déet. ñu jokkoo waxtaan. bu fekkee loolu mën naa am nee na bëgg na xam. ndax lan dina am yëg-yëg moom wala déet maanaam yërmande ci moom. wala déet lan moo fa mën a xew. non benn tristesse du am effectivement mën nga ko gis alxuraan jàngale na ko ñu nekk aljana dañuy yuuxu waa safara dañuy yuuxu waa aljana ndax li leen yàlla digoon jox na leen ko waa aljana. ne ndax li leen yàlla digoon def na ko ñun de li ñu yàlla digoon jox nañu ko. gis nañu ko ci alxuraan. gis nañu boo bëggee gis nit boo nekkee aljana bëgg a gis benn waay nga ni wax waaw diw moom anamu. te waa jooju nekkoon ab saay-saay bu dem fa ca des boo nee diw moom anamu. benn écran lañ lay génneel foset sa kanam. nga gis ko nga ne aw tëjal fayal gaaw fayal ndax horreur yaa ngi fay gis. mais doo ci am benn sentiment de malheur de naqar de tristesse non parce que yàlla da koy dindi parce que àjjana ku fa nekk doo triste doo am naqar doo frustré wu doo angoissé wu doo stressé doo mer doo am naqar dara benn particulier naqar du la jege. donc joie rek ngay am boo ko gisee da nga koy xool nii juste mu mel ni benn façon romb dem yoonam ça te fait absolument rien tu comprends et sentiment boobu day disparaître ci côté ñooñu. macha allah nga xam ne amuñu benn kii. donc yàlla du la tegaat indil ba aljana di la indil ay naqar ak ay angoisse parce que diw moo xamoon
sa xarit la woon dem na fa ca des wala diw moo xamoon yéen a bokkoon di liggéey ca Europe ab tubaab la waaye dem na fa ca des yooyu non non amul yëg-yëg. non non du la bàyyi léegi. macha allah kon nag am na solo dañuy daal di dugg nag ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam. di yonent boo xam ne dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na xaw naa feesal sama téere bi. wallaay ndeysaan. waaw histoire am xaw naa feesal sama téere bi dama lay bàyyi nag yaa ngi woon ci dialogue bi doxoon diggante. im ne cëpp Égypte. waaw moom Moussa ba génn ba nag. jàkkal war a dox nag jëm ca Firawna. macha ñu war a allah dialogue nag mu war a wax jox Firawna war a wax delloo ko ak ya fay xew. ci xew-xew yi macha allah. Haaj Njaga macha allah. xam nga maa ngi lay topp de. waaw waaw mel na ni yaa ngi poursuivre xam nga Moussa ndeysaan ku am fit la. yonent yàlla Moussa. ndeysaan. waaye terewul nee na damaa ragal ndax bi ko yàlla ne wa iz nadaa rabbuka Moussa ixti xawmi zalimina xawmu firawna ala tattaquuna ay Moussa demal ca nit ñu kàccoor ñi ma yónni la. nit yi firawna ya ma ndax ñoom du ñu ragal. li ko Moussa njëkk a tontoo mooy lan rabbi inni axaafu an yukazibuni man kat damaa ragal ñu weddi ma lu tax Moussa ragal ñu weddi ko lu tax Moussa ragal ñu weddi ko parce que wa yadliqu sadri wala yantaliqu lisaani njëkk problème bi mu njëkk am mooy damay mer damay énervé ubbil ma sama dënn te dénuweel ma sama làmmiñ rabbi shrah li sadri rabbi shrah li sadri mooy ñaan gi mooy ñaanu pour ma faciliter sama wax pour sama dënn ma mën a wax bii mooy ñaanu pour naqari deret maanaam wala gaaw a mer gi nekk ci man mu dañ gaaw a énervé waaw wa yaddiqu sadri wala yantaliqu lisaani fa arsil kon nag fa arsil ila Haaruna waay boole maag Haaruna waay ndax moom kat ku am éloquence la ndax ñoom wala hum alaya zanbu da ñoom kat dafa am bàkkaar bu ñu mooy topp kon Moussa mi ngi lay bëgg a wax li tax moom mu jàpp ni bu demee ñu weddi ko wala hum alaya zanbu waxaafu an yaqtuluni man kat damaa ragal ñu rey ma loolu la Moussa wax ndax reyoon naa fa nit parce que dafaa rey nit xam nga sëñ bi ku ñëwee yow da ngaa rey nit jóge fi daw nga jekki-jekki ni cëpp ci nit ñi asalaamaaleykum léegi man maay seenub sëriñ ñun la yow ab criminel nga rey fi nit bërki dem bu digg fi nit bëgg fay wooteeg sëriñ wala wooteeg yàlla loolu lañ lay wax donc Moussa kon conscient na ni man sab déjà ak sama palmarès moom su ma fa demee naan leen yàlla ma yónni dañ may rejeté parce que dañ naan yow ab criminel nga waaw moo tax mu ne ko nag damay ragal non seulement sax damay ragal ñu weddi ma mais damay ragal ñu rey ma yàlla ni ko déedéet kalla fazhaba bi ayatina demal ak samay kéemtaan kay fa inna maakum mustami'una gis nga nag wax boobu dafa am solo maa ngi ànd ak yéen te maa ngi dégg xam nga yàlla néew ko maa ngi ànd ak yéen maa ngi gis néew ko maa ngi ànd ak yéen maa ngi taxaw mais dañ ko maa ngi dégg maa ngi ànd ak yéen maa ngi dégg pourquoi mu wax loolu parce que mi ngi déglu xol yi intention yi moom yàlla mu détourné ko xam nga ki lay défendre ci moment bi nit ki xàccee yan wut si la nga soog a tëb di baaree mën naa am retard waaw mën naa am mu rëcc dal ko waaw mën naa am nangam lu ne mën na cee xew ki taxawati ay bëtam di xoolit mën naa bañ a gis lépp bu dee nit la exemple waaw mën na xool yi waa ji bett ko rek dóor waa ji nga ne nga jàpp fu ne mu ne ko yàlla ni ko maa ngi déglu xol yi maanaam lu gën a sori balaa waa ji yëkkatiw yat di dóor xol bi day am intention bi ba pare intention bi lay wëlbati moo tax Firawna mënul rey Moussa moo tax Firawna mënul normalement Firawna Moussa dafa woon jëpp rek Firawna rey ko sans déglu ko mais toujours am na lu ko bloqué moom Firawna ba jëlul intention rey Moussa parce que yàllaa ngi déglu xolam di détourner ay intention pour du ko rey wallaay moo tax mu ne ko nag maa ngi addi ànd ak yéen maa ngi dégg ni ko nag demal first yaay Firawna demal ca moom boo demee nga ni ko man kat inni rasulu rabbil alamin rasulu rabbil alamin xam nga loolu dafa rëy provocation mënul voyage ci kanamu Firawna loolu nga dikk ci ba ci kanam fan ne ko man maay ndawal yàlla li nga xam ne mooy buuru univers bi yëpp wallaay rasulu rabbil alamin wallaay ndeysaan loolu dikk wax ko Firawna ni ko ma yow ndax nekkoo fi woon bërki démboo njaay ma yar la fii ci sama biir kër Firawna mi ngi bëgg a mel ni kuy bëgg a am dëgg ci Moussa ma yar la fii ci sama biir kër gi nga màgg fi ba doon ponkal ba am kàttan xëy def li nga ñaawteef yi nga fi def
wa faxalta faxalataka lati faxalta fa anta minal kaafiriin nga bokk ci ñi nga xam ne dañ maa loolu nga may fayee ndeysaan. xam nga kon Firawna marqué na ay point ni ko yow sawaay maa la ramassé fii bërki Déboo Njaay for la tekki woo dara ma yar la sama biir kër dundal la ba nga doon mbër nga xëy def li nga def rey sama lakkatu yàpp ndeysaan. daw dem sa yoon loolu nga ma fayee xam nga Moussa touché nañ ko fu Moussa ne ko ah faxal toi zan dëgg la jëf jooju de man jëf naa ko waaye nag booba man damaa xamul woon moo tax waaye ginnaaw ragaloon ngeen rey ma moo tax ma daw parce que da ngeen ma doon rey du ngeen ma woon posé question du ngeen ma laaj da ngeen ma jàpp rek rey ko moo tax ma daw ginnaaw gi nag bi ma demee sama borom di gindi na ma orienté ma defar ma xamal ma ni ko man ndax yow Firawna loolu nga ma bëgg a xase loolu nga ma bëgg a def ak ñaawteef tudde ko si ñaawteef ci man gu ma def te yow it yaa ngi nii di toroxal waa bànni Israil Firawna dagg débat bi foofu ni ko wamaa rabbul alamin lan mooy rabbul alamin est-ce que parce que déjà wax bi mi ngi tag ci bopp bi kan mooy rabbul alamin Firawna ni ko kan mooy rabbul alamin Moussa ni ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinina waaw ni ko mooy buuru asamaan yi ak suuf yi ak li ci diggante bi si seulement gëmoon ngeen xaala li man xawlahu ala tastami'una Firawna ni ma gars yi ma ndax yéen dégg ngeen waa ji li muy wax parce que waa ji li muy wax kenn mësu koo dégg wallaay ndeysaan. kii waxi dof lay wax wala li muy wax mooy lan Moussa persisté ni ko rabbukum wa rabbu abaayikumul awwalina gën a xëcc débat bi. gën a xëcc dëgëral wallaay bu gën a sori. Firawna ni inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun de wallaay. ni gars yi seen yonent bi ñu yénn ci yéen dof la. kii ab dof la de kii wérul de xàmmeewul dof de. wallaay ndeysaan cour bi mi ngi fees dell parce que bi Moussa génnee ñëpp a màbb topp ko dëkk bi Moussa fu mu jëm kër Firawna jàpp ne àgg de. waaw loolu kenn mënu ko résister foog nga topp seetaan yi liy xew lan la Moussa fan la demoon nag ñu fi ñëwee tey jii lan la fi war def rek Moussa jóg ànd ak Haaruna ñu jubali kër Firawna dox tànk yu dëgër ñëw dugg ci biir cour bi ñëpp xajal leen ñun waa Moussa mi lu kii yow ñu ngi lay wër pour rey la nga ñëw jubali kër Firawna kooku da doon egsi rek Firawna ni jàpp leen rey waaw. waaye bu taxaw Firawna ni gars yi yéen seen yonent bi wér ñu yónni ci yéen wérul de Moussa ni ko rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum tanqiluuna mooy boroomu penkook soowu ak li ci diggante bu bi ngeen amee xel. bu fekkee ni yéen a ngi xellu wallaahi in kuntum ta'qiluun. day persister Firawna day wax Moussa insister ndeysaan Firawna ni ko nag su ma la fi déggee nga fiy woote jenn yàlla ju dul man danaa la tëj ci kaso bi de loolu la ko Firawna wax ndeysaan. Moussa ni ko même bu fekkee ni sax damaa indi ay preuve mu ne ko waaw indil preuve ya indi say preuve Firawna ni ko indi say preuve Moussa ni boseet wat yat wa sànni mu soppali ko jaan mu génnee loxo ba ni boseet loxo ba génnee mu weex tàll foofu nag am naa fi question professeur. waaw parce que ma gis alxuraan ni fa alqa asaahu fa idaa hiya su'baanun mubiinun. waaw mooy li nga wax léegi mu génne yat wi sànni mu nekk jaan. waaw beneen aaya ba ca topp mu ni wa nazaa yadaahu fi fa idaa hiya baydaa'un linnaaziriin. beneen bi mooy mu wax ne dafa dugal loxoom. génne loxo bi weex. baydaa'un linnaaziriin. su'baanun mubiin ak. baydaa'un linnaaziriin ñaar yooyu laa bëgg xaw na. su'baanun mubiin baatu mubiin la indi. ak certitude bi nag mu ne. li naaziriin ci ñuy xool kon dafa am benn nuance foofu. effectivement parce que en réalité loxo Moussa. ci bëti nit ñi la weex. waaye weexul. si bëti nit ñi la weex. mais weexul. mais nam meloon la mel. parce que loolu feebar la bu loxo bi weexee tàll day mel ni puune feebar la yàlla tegu ko feebar. d'accord moo tax mu ne li naaziriin. waaye jaan yat wi nag comme bokkul ci jëmmi Moussa matière la yàlla da ko transformer réellement jaan. moo tax mu ni mu biin. d'accord mu nekk jaan ak certitude. yàlla mën a leeral. wallaahi allahu akbar. ay nuance la yoo xamante ni si. léeg-léeg ñun mën nañ koo bañ a bàyyi xel. Firawna ni ko kon yow ab njabarkat nga. ay njabar nga ma fi bëgg a indil. danaa la wan ni la am na njabarkat yu la dàq njabar. parce que mooy meilleure solution pour mën ko jéem a
jéem a weddi jéem a parce que ku def ay miracle amatoo loo fi def ñu ko nekk njabarkat nga tout simplement. waaw. léeg-léeg nga dégg ko ci si nit ñi fii Serigne Mansour si borom daara ji def dara mu ne Serigne Mansour si njabarkat la. wallaay. parce que moom munu ko. wallaay sëriñam munu ko. ñamu xam munuñu ko gëm yàlla am àggu ca da koy weddi. nitu yàlla def kéemtaan beneen nitu seytaane dikk ni ko da ngay njabar. ni njabar la wallaay. parce que loolu rek la mën a wax. que kii li mu def amatuñu benn explication bu ñu ko mën a explication. jàpp naa loolu la suñu mbokk yi loolu la ñuy wax nan kilifa diine yi dañoo am pacte ak shayatin yi. voilà mi ngi noonu. dañoo am pacte ak ñoom ñooy soppi mbir yi. comme la rek comme la Firawna wax. la Firawna doon wax la ñuy wax. parce que même njabootu Firawna la ba léegi. ñooñu ñëpp ba ñu tey ñooñu. njabootu Firawna lañ inconsciemment. mais ñoom duñ ko yëg duñ ko xam ndax Firawna franc-maçon la woon. ah bon waaye booy. Firawna c'est un grand maçon c'est un Illuminati. comme franc-maçonnerie bi yàgg na fi de. muy yëg loolu moo ji bu ma dugal foofu parce que foofu bul ma dugal foofu njëkk bàyyi ma continuer suñu waxtaan quoi. bismillah parce que foofu bu ñu fa duggee rek mooy loolu. tu vois. Firawna ni ko yow da nga may jaay njabar. kon dinaa la indil ay njabarkat. d'accord. ñu joxante rendez-vous. bisu fête gi am benn bis boo xam ne jour fête la ci ñoom. ci lañ joxante rendez-vous pour que Moussa ñëw Firawna indi ay njabarkatam. ñu xool ba xam Moussa li muy def nii dafa mën a njabar rek dañ ko indil ñu ko jommal. wallaay xam nga buggul martyriser Moussa. ba tey. Firawna yooyu nga xam ne ñooy Firawna yi tey duñ la martyriser mukk. ah bon bugguñu ko boo taxawee génn taxawal diine xeex pour yàlla. duñ la exécuter publiquement ñëpp di gis duñ la rey duñ la assassiner. dañ lay jéem a humilier parce que buñ la reyee ci noonu kon nit ñi dañuy gëm ni kon kii li mu nekkoon dëgg la. kon da ngay créer yeneen martyrs yu bare da ngay créer yeneen njaga sàmb yu bëri. yu am ngëm am dëgër taxaw di xeex ak seytaane ni lii mooy yàlla. mais da nga ci créer yu bëri. léegi nag ñu gis ni kon risque la nga rey ko noonu mooy da ngay njëkk ni ngay def mooy da nga koy humilier ba tekkeetul dara ba ñëpp weddi ko. nga soog ko exécuter. wala nga bàyyi ko fa sax muy taxawal di lafar yi boo liggéey ku dikkatee ñu considéré la comme waajooju est-ce que dégg nga ma. kay dégg naa la bu baax. kay moo tax nag bugguñoo rey. Moussa noonu ñàkkal ko fayda quoi. ñàkkal ko fayda parce que bu Moussa defee kéemtaan yooyu Firawna song ko rek ni rey leen ko gaaw ñu rey ko mais nit ñi kon dañuy gëm Moussa. dañu naan Moussa mii hey kii kay li mu def moo tax Firawna xam lu muy def rey ko Firawna bu leen ko rey nañ ko humilier nañu indi yeneen i jabarkat yu ko toroxal wan ko ni ko xamoo dara. mu convoqué njabarkat ya ñu dikk. mun leen waa ji dafay dikk indi ay njabar damaa bëgg ngeen jaamaarloog moom bu ngeen ko gañee dinaa leen def ngeen nekk ci ñi ma jege. gis nga comment li mu jaral Firawna pour ñu vaincre Moussa pas ñu rey ko mais ñu vaincre ko. jaral na ko lu nekk bu doon Firawna tey jaral na leen jox la milliard. pour nga changer discours. maa la ko wax. pour nga changer discours. maa la ko wax. wala pour ñu humilier la wala pour ñu toroxal la. Firawna tamit pare na investir alal yu bare pour que rek ñu humilier Moussa gars yi ni ko ñun kay d'accord nañ ko mun leen bu ngeen ko gañee dinaa leen def ay dak ci man. ngeen bokk ci samay dak. ñu ne kon baax na ñu joxante bis ba gars yi ba ñuy ñëw la ñu chargé ci ay saret ci ay bagages njabar yi ay saret yu bare la ñu yàpp ay bagages yu bare ñëw indi. noonu la ñu commandé. waaw. ful bi yëpp génn taxaw dëkk bi yëpp ñëw taxaw Moussa ni cundang ak bantam ak Haaruna. ñu naan tey dëkk bi yëngu. wallaay tey dëkk bi yëngu. ndeysaan si jamais que Moussa échoué lan mooy xew. non bu boobaa dina kéemaane. dina xaw a jaaxle tuuti. wallaay. dina xaw a jaaxle tuuti. waaye am na confiance. wóolu na li ko yàlla jox. ah waaw. gaa yi ni cëpp. gaa yi ni Moussa sànni wala ñu sànni Moussa ni leen sànni leen ba pare gaa yi génnee buum yàgg bant yooyu yoroon sànni ko rek mu soppli ko ay jaan songu leen Moussa ni bërit xaw a tiit bëgg a fëx yàlla ni ko Moussa looy daw parce que tamit sëñ bi nag ay jaani ñàngoor yu nëb bo set moom man moom defe naa ne bu ma yoroon ni daal la fa laa koy bàyyi dem sama yoon duma fa sax taxawaalu rek lu ne sama papa may nettali benn waay benn góor dafa am benn doom bu jigéen kese benn doom bu jigéen rek la am ndeysaan te am ñetti nag ñetti jarbaat
waaye ñetti jarbaat yi kenn la ko ci gën la yéene xale bi. kenn la ko ci yéene te bugg ko may publiquement. ñaar ñi di am leen naqadi. mu woo kenn ki mu ko yéene ànd ak moom ba ci àll wa jàpp benn ñàngoor. jël tañaaj wekk bëñ yi. ba bëñ yi set wicc. mu jël baaraam bi dugal ci biir gémmiñ gi. ni ko gis nga nii. jaan ji amul bëñ. léegi nag suba danaa woote ca penc ma ñëpp daje ma ni leen sama doom ji comme ñetti jarbaat laa am li may def ci sama saako bii. su ma ko yëlebee fee. képp ku ko dem jàpp indil ma ko. yow lay may sama jarbaat bi. parce que mun ma ko may kenn ci ñoom bàyyi kenn. mun ko dugalaat loxo bi ci biir gémmiñ nga gis nga amul bëñ. mun ko waa baax na jël affaire bi takk ci kii waxaloon na dëkk bi. waaw léegi ñu war a xëy na daje ci penc ma mu gàddu ab saako ñetti ñi taxaw mu gàddu saako bi dem ba ci daan nag sama ñetti jarbaat yi dañoo bëgg sama doom te mënu moo ko ci may kenn bàyyi kenn. léegi su ma ko sottee fee lii ma ne ci saako bii. su ma ko yëlebee fee képp ku ko jël fekk ma fii jox ma ko. yow laay may sama doom. ñëpp ne waa baax na mu jël saako bi waaxu ba ne sotti ko. jaan ji di génne làmmiñ mi def nii. def nii jarbaat bi taxaw rek mais comme nijaay ji moom la ko yéene moo ko dama jàpp jaan ji jox ma ko. ndeysaan. mu xool ko ba di ragal yi. mun ko yow Moodu. xel bi dalul. Moodu dama jàpp ni jox ma ko amul bëñ. mu ne ko nijaay damay ragal mu saxaat di bañ ci diggante bi. xam nga kooku neexul dimbali. waaye noonu la mel ak wóorul kat. Moussa de moom loolu la def. mu tiitee moom it xaw a jaaxle. Moussa ne ko yàlla ni ko Moussa looy xool sànni sa yat. ndeysaan. Moussa sànni yatam mu nekk ponkalum jaan bu ëpp jaan yooyu fuf. song jaan yi lekk leen. daf leen attaqué rek jàpp rek lekk. war na jaan jooju jàll ci benn xam am na jaan yuy lekk jaan. waaw wax di warax di jaan. warax jaan yëpp. rek sa waay magicien ya xam ni kii li mu def. bokkut ak ñoom li ñuy def. waaw ñoom ñëpp ñu àndandoo daal di sukk daal di sujjoot ci kanamu Moussa. jox ko seen bopp. ñi ko jox nañu suñu bopp gëm nañ leen. ndeysaan. Moussa am public bi yuuxu Moussa am victoire. Firawna ni leen yéen lan moo tax ngeen def li ngeen def. ndekete yéen ay élèves am ngeen yéen a bokkoon mbir. dinaa leen toroxal danaa leen torturer dinaa leen rey dinaa dagg seeni tànk ndeyjoor ak seen loxoy càmmoñ. Allahu akbar. noonu laa leen def dinaa leen takk di leen dóori xeer ba ngeen dee. gars yi ni ko Firawna lu la neex def ñu loo ñu mën a defit ci àdduna rek lay yem. te alaaxira jële ñun fi lañ jëm ñun kay ñii li ñuy def mooy ñun dañuy ñaan yàlla yow yàlla na ñu jéggal ndax njëkk a gëm gi ñu njëkk a gëm ñun. Allahu akbar. suñu yoon si li nga ñuy def yaa xam suñu yoon nekku ci ñun li ñuy ñaan yàlla mooy yàlla na ñu jéggal ndax ñun ñi nga xam ne ñoo njëkk a gëm. ndeysaan. ndeysaan Firawna jàpp leen def leen yem leen def. Moussa nekk fa continuer ci waaraateem. dëkk bi commencé yëngu. comme ni nga ko waxee. am ñi gëm am na beneen Xaaruuna bu bokkut ak Haaruuna. d'accord. bu nekk ci dëkk ba. Xaaruuna ab milliardaire la bu fa dëkk. nekkub saay-saay moom la ñuy wax ni moo tabaxoon paleem ci digg dex gi. moom Xaaruuna. je sais pas xamaguma ba xam amagum na ay découverte archéologique yu prouvé existence su palais boobu. wala est-ce que mooy Péjamonope ou je ne sais pas parce que j'en doute am na un jour ma ne sama xel peut-être le palais de Péjamonope c'est peut-être le palais de Xaaruuna parce que mënoon na am beneen nom bu bokkut ak Xaaruuna. xam nga dañuy am parfois ay nom yoo xam ni léeg-léeg alxuraan ni mu koy woowee ak ñoom ni ñu koy woowee ak yahudi ni ñu koy tuddee te alxuraan bu dikkee lu mu leen fekk ngeen koy tuddee noonu la koy tuddee. noonu lay woowee. noonu la koy woowee nu mu leen fekk bi mu ñëwee fekk Nuux dafa ni Nuux te ñëpp xam nañu ne Nuux du turam. Moussa xam nga Moussa dafa bokk ci comme les noms pharaoniques. mooy noonu xam ne turu kii la ci d'après les Hébreux. comme Moses parce que Moussa c'est comme Mosé ou Mèse. Mosé dina génn ci noo yooyu comme yenn Ramsès. comme Totomès Moussa comprendre waaye dafa am ñuy wax ne turu Moussa ci langue hébreu bu njëkk mooy firi ndox ak garab mu saa mu mooy ndox saa mooy garab ndax li mu génnee ci dex gi teer ci garab yi moo tax ñu tuddee ko Moussa
am ñu wax loolu. te xam nga bu dee ci arab sa làkku arab sax. waaw al ma mooy ndox maa u. waaw mu ngi noonu waaw. bu dee ci làkku arab shajar mooy garab. sajara mooy garab. Ah, donc parce que langue yi c'est proche. donc kon boobu day xaw a niroog loolu. confirmé wu ma ko nag néew ma loolu la de. dama rek am na borom xam-xam yu wax. loolu. waaw ni muu googu di ndox. saa googu di garab. moo tax Moussa ñu tuddee ko Moussa ndax dañ ko dafa génne ci dex gi teer ci garab yi. ñu tuddee ko diggante ndox ak garab Moussa. mais boo demee am na yeneen explication yu waral loolu donc yooyu dafa daan am. kon Haaruna peut-être am na yenn parce que gis nañu ay vestiges en tout cas ci biir dex gi. am na ci ay vestiges mais dañuy jàpp ne il fut un moment. dex gi dafay déplacé wu xam nga dex au fur des millénaires. day mën na déplacer wu mën na changer de position. parce que parfois day sortir de son lit. créer yeneen creuse di creuser benn partie ndànk ba mujj gi dex gi dévier wu et cetera c'est un peu compliqué mais ñi xam l'hydraulique ñoom comprendre lañu loolu. comprendre nañu dex bi mën a jël voie bi mais millénaire quelque après nga ñëw fekk mu changer direction am côté bu fer am côté bu am ndox. parce que léegi nag découverte yooyu dañu jàpp ni peut-être fii ay positions yoo xam ne il fut un moment dex gi egsi wu fi woon ñu tabaxoon fi ay kër après dex gi ñëw nangu ko. et cetera. mais en tout cas Palem nekkoon na ci digg dex gi xam nga ba xam palais de Péjamonepe la wala découvrir gu ñu vestiges yooyu en tout cas. waaye Haaruna boobu ma nga fa. Haaruna nag di fexeel Moussa. Firawna lànk. yàlla nattu leen. mooy 9 miracles yi ngay dégg ni moom la Moussa def ak Firawna. yàlla nattee leen bekkoor. muy 9 années yooyu at mu ne. yàlla indi benn mbugal bu gën a tar indi leen bekkoor bu tar ñu sonn ca lool ñu ñaan Moussa ni ko Moussa boo ñaanee si yàlla ji mu indi taw danañ la gëm. Moussa dem ñaan yàlla indi taw ñu dellu ci seen kéefar ga lànk te ki doon def loolu Firawna mooy Haamaan moo doon manipuler Firawna. Haamaan waa ju yewu saay-saay bu yewu la boo xam ni moo daan manipuler Firawna parce que Firawna bi mu demee bay exister naan est-ce que waruma gëm waa ji. moo ko ci génne. moo ko ci génne. moo dikk ni ko yow ak ni nga toll ak buur bi nga doon adduna yëpp gëm la adduna yëpp di agenouiller sa kanam adduna yëpp respecté la nga xëy benn bis di nangul benn doomu bànni Israël bii nga xam ne barki dem boo jaay la juddoo sa biir fii kër gi nga yar ko fii loolu goo ko gàcce de ëpp naa fekke Firawna dellu ginnaaw. mais Firawna il y a un moment doon nu douter est-ce que warul gëm Moussa mu nattoo leen bekkoor ba. bekkoor ba jàll mu nattoo leen njéeréer ya lekk li ñu bay lépp ñu continuer lànk mu nattee leen ay inondation ñu continuer di lànk mu nattoo leen ay mbott. mbott yi. dëkk bi fees dell ak ay mbott. foo tourné loo ubbi fekk mbott yi ci biir da ngay kuy togg. mbott yi ci biir. mbott yaa ngi ci biir maanaam bi muy togg xool na cin li ba mu set def ci ndox def ci lim ciy def yëpp tëj ba mu dëgër jël xeer wu rëy teg ci kawam bàyyi muy baxa ba yàpp muy togg ñor na ñëw ni ko kulbéer fekk mbott yi flotté ci biir. la ilaha illallah ñor xomm nga dem këpp sànni. da ngay tëj sa ndaa ubbét bëgg naan fekk mbott yi cëpp ci biir ndaal yi nga yëpp am problème. nga gedd ndox mi. nga geddu Moussa ñaan yàlla mu teggi leen mbott ya mu indi leen deret ja. lépp xonq le Nil nekk mel ni deret am na ñuy jéem a benn explication phénoménale que ni peut-être que mën na jël comme rak rose ni muy rosé mën na am beneen phénomène boo xamante ni si c'est naturel moo tax lu dex gi xonqoon mais nekku ni dafa nekkoon deret waaye dex gi dafa nekk deret lépp nekk deret. ndaaloo tijj mu doon deret nga sànni daw. da ngay gis ku dem ut ndox nga fekk fexe nu foo xam ne ndox mu set ma nga fa nga tànk mu set nii waaye boo ko jëmee sa gémmiñ gi bay naa rek mu jekk nekk deret rek nga sànniwaat tat ñu suuf si nit ñu lànk gëmuñu. Haaruna ni man xaaral Moussa mii danaa ci sàkk pexe. Haaruna dem jël benn ndaw su doy waar ni ko bu Moussa dee waaraate demal nga fekk ko fa nga tuumaal ko. ni ko yaa ma ëmbal. tuuma yàgg na fi de. waaw Moussa taxaw mbooloo mi wër ko muy waaraate yàlla mooy ki nga xam ni moo def lii moo bind asamaan seeg suuf si mooy wàccee ndox mi mooy génnee gàncax gi moo leen mooy seen yàllay maami. nangam
ndaw si ni pëccët ci digg mbool ni ko waaw Moussa yow yaa taxaw fii di waaraate ak yow li ñu séq lépp fi ñu jaar ak li ñuy def ba maa ngi nii yaa ma teg li ma nekkee nii Moussa paralysé maanaam tànk yi bañ mu na sax nit ñi xàqataay kex ñëpp ne est-ce que gis nga humiliation boobu est-ce que gis nga humiliation boobu wallaay ñëpp xàqataay teex waaw Moussa kon moom ndekete nii la demee ndeysaan Moussa yëg ni ndekete Xaaruna moo fay ndaw si Xaaruna bu daan génn da daan jël téeméeri nit jox leen ñoom ñëpp ay fas sol leen ay mbubb ñu niroole ànd ak moom mu nekk benn cortège bu koy gunge moom Xaaruna da daan def noonu da daan vanté wane boppam li mu yoon ci ay magasin kenn xamul nu mu toll li mu yoon ci alal kenn xamul nu mu toll léeg-léeg ay nit yu gëm Moussa dañ koy gis naan ay waay Xaaruna de alalam ji di ko ñee waaw di ko ñee Xaaruna de li ko yàlla defal Xaaruna de moom am na nangam yàlla ni leen Xaaruna mi ngi ñi nga xam ne ñoom seen ngëm mi ngi ci ñoom di gis ñu amuñu ñeegu ñuy ñee ci Xaaruna duñ ko ñee au contraire dañ koy yërëm parce que dañuy xam ni kii li mu nekk alkande kese la waaye du njariñ léegi yàlla jox la mbir fekk fa daa bëgg duma wallaay waaye borom xol yi feebar ya ñoo koy xool di ko ñee naan cey diw li mu am ndeysaan yàlla Moussa dem ñaan yàlla ni ko yàlla yaa jël alal jox ko Xaaruna ba tax mu ciy xeex pour nit ñi bu ñu la bëggee gëm mu yàqu ko éliminer ma Xaaruna ak alalam Xaaruna xëy rek palais bi effondré wu ci biir dex gi ak moom ak alal jàg lépp noonu la demee ak moom Xaaruna maa ngi gëm ni ku mënoon dem sur le Nil ñu creuser ko sous terre mën nañ fa découvrir ay trésors yu immense man xam naa ne am na fa mën nañ fa génnee wurus or ak alal joo xam ni muy toll kenn du ko xam wallaay ci suuf fleuve bi dem ba ci biir xam naa du exploitation bu yomb mais bu fekkoon ni def nañ ko man gëm naa ni dinañ fa découvrir alal ju kenn xamul lu mu toll ndax dafa suux ndax la fa suux ci alalu Xaaruna ji ànd ak moom suux ci biir dex ga mën na nekk ni mi ngi ci suuf ki soit man nga dem à profondeur parce que boo demoon ba ci dex gi nga gasaat à des profondeurs ci biir suuf si mën nga egg gis découvrir ay coffre ay or alal ju bare mën nga ko gis loolu jëloon naa seeti de ah mais loolu jëloon naa seeti de wallaay ndeysaan Xaaruna noonu la nekkee ak ñoom ndeysaan Moussa nekk ci dëkk ba di waaraate daat ni mu Firawna bàyyi maag waa bànni Israël ma yóbbu leen Firawna ni léegi daal ni ñuy def mooy kii lakkal nañu ci dëkk bi Haamaan ni ko kii sonal nañu lakkal nañu léegi essayé nañ tentative yëpp pour jéem ko humilier ça ne marche pas ni ko benn solution rek moo fi des mooy nañ ko faat nañ ko rey moom waa bànni Israël gépp mu jeex ñu noppal quoi ñu mayu jàmm parce que ñi ko gëm presque waa bànni Israël la presque waa bànni Israël rek ñoo ko gëm ñoo gëm Moussa comme ñoom ci ay bidonville lañ dëkkoon ñu dëkkoon quelques kilomètres par rapport ak biir dëkk bi fa lañ dëkk waa bànni Israël nekk ci ay bidonville fa lañ dëkkoon seen néeg yu gàtt ak yooyu bi Firawna décidé bu subaa fajar nañ leen fa fekk massacrer leen ñoom ñëpp ba ñu jeex la Jibril xamal Moussa ci guddi gi ni ko Moussa sa borom nee na nga jóg ànd ak waa bànni Israël est-ce que ngeen jéem a génn dëkk bi dem seen yoon ndax bu fajaree Firawna dafay ñëw ak ay armem te bu ñëwee dañ leen di rey yéen ñëpp da ngeen jeex bi ñuy reer noonu ci guddi gi la Moussa fëgg waa bànni Israël gépp leen jóg leen am mu nekk benn nombre de personnes bu bare am na ñuy estimer 600 personnes wala 1600 personnes li nga xam ne topp nañu Moussa ci fas yéene ànd ak moom ñu jëm a génn Égypte ñibbi ci seen suufu maam mooy fii nga xamante ni si mooy la Mésopotamie wala Israël wala Palestine wala Irak wala Jordanie je ne sais pas àttewuma ni fenn mooy seen suuf personnellement li ma gëm mooy Israël seen suuf originel xamuñu ko waaye bu fekkee ne am nañ ko waaye ils sont partout dans le monde ils étaient partout dans le monde boobu ñu ngi woon Palestine ñu ngi woon Irak ñu ngi woon Jordanie ñu ngi woon Iran
n'est-ce pas. yi ngi woon Mésopotamie yëpp yi ngi woon ardul Ijaaz gépp sax ñoom bànni Israël dañ fa tas ko. mais mënoo ni fii mooy seen suuf originel mais fépp ñu nga fa parce que damay wax ni bu fekkoon ni bànni Israël dañu mën a wax ni fii mooy seen suuf dëggantaan kon dañ naan Irak la. kon dañ naan Babylone la. parce que Yanqub foofu la dëkkoon. fa la dëkkoon Babylone. Babylone la dëkkoon. Irak la dëkkoon. te Yanqub bi ñu njëkkee commencé génnee ay mbooloo ni ñii ñooy bànni Israël mooy njabootu Yanqub. dëgg-dëgg waaw dëgg-dëgg. léegi nag seeni doom ak seeni soxna mbooloo moom lañ tuddee bànni Israël te comme fañ dëkkoon bu fekkee ne foofu lañ dëkkoon kon léegi dañoo war jàpp ni fii kat mooy seen suuf originel mais pas Palestine pas Iran Israël gi ñu nekk tey jii. pas Jordan nii fee mais ñoom dañoo jàpp ni suuf yooyu yëpp ñoom ñoo ko moom suufu Israël la. ñoom loolu lañu jàpp. ba Makka ñoom ñoo ko moom ba Égypte ba Jordanie ba Palestine ba Syrie ba Liban ba ardul Ijaaz yëpp nee nañ foofu mooy la grande Israël loolu lañ bëgg a récupérer. di yomb de. moom lañ bëgg a récupérer de. la grande Israël. Makka ci la bokk Makka. bu ñu ko récupérer de seen moom objectif nangu Makka loolu lañ bëgg ñoom. loolu bis bu amee moom. est-ce que nekkul dañ ko nangu déjà. waaw parce que yi fay xew. voilà parce que dafay xew te daawul xew Makkatal Mukarram. moom kay la fay xew moo tax man la est-ce que nekkul ni déjà Israël. nangu nañ ko waaw du ma parce que xam nga affaire bi du nangu doole nii mais. ci xel lay doon. exactement. fexe ba naan yuur yi. non infiltration. Israël bu bëggee moom Sénégal du indi ay israéliens li leen toog leen Sénégal yéen a ko moom. mais ña fa dëkk lay samp. waaw kay day jël ñiy jiite réew mi ak sëriñ si ak borom alal yi ñu nekk ay pro Israël. wax nga dëgg de mu dooleel leen jox leen nguur gi. wax nga dëgg de. est-ce que dégg nga. wax nga dëgg de. aw xeet wu ne laaj ci jógee fële ay israéliens jógee fële ñëw dugg biir Sénégal ni dañuy nangu Sénégal. du yomb da ngeen ñuy rey ba ñuy jeex rek. ñu ko mas a nangu day nekk guerre bu éternelle Israël xam na loolu. xeex lay doon boo xam du am fin mukk génération bu ngeen rey beneen génération dikk di xeex waaye soxlawu ko jëlal seeni doom adopté leen ñu nekk say doom yow. nga dugal leen ci seeni biir kër moom seeni kër jeex na. wax nga dëgg de. allahu akbar. noonu la Israël di contrôler le monde noonu la dominer ba àddina bi. américains yi ngay gis ñu diriger àddina bi France yi ngay gis allemand yi ngay gis ñoo ñëpp ay doomu Israël lañ pas ci deret mais ay doomam lañ spirituellement. parce que ñëpp dañu bokk dekk dans la famille maçonnique gëm leen ñu nekk seen i sëriñ nekk seen i lépp seen i kilifa ñu gëm leen spirituellement d'abord. maa ngi doog comprendre nag kon li tax Israël téye ay àdduna bi. loolu la ko ngëbee. maa ngi doog réew mu nekk seen i doom la leen téye ñooñu nag mu fexe ba ñu yor économie àddina fexe ba ñu yor nguuruk àddina ñooy fal ñooy folli lobby juif yi ngay gis ci dëkk yi réew moo dem gis fa ay lobby juif. France Allemagne Angleterre. partout États-Unis partout dans le monde ñu nekk lobby puissant yoo xam ne c'est des multimilliardaires. parce que yàlla moo leen defaloon lool te dindiwu ko yàlla du maye di nangu. wallaay. leneen yàlla mayoon dindiwu ko. xam nga da ngay gis ñu wax ni yàlla li mu defaloon waa bani Israël booba jamono la mais du léegi non la leen yàlla defaloon waa bani Israël nanguwu ko ba léegi c'est ça la vérité nañ ko nangu. waaw yàlla du maye di nangu. nanguwu ko. xam nga li muy wax ci surtout xasasi noonu. que ni ñun ñooy bëgg donn loo ñi nga xam ne dañ leen néewaloon doole. day am ñu jàpp ni waa bànni Israël la. am ñu jàpp ni c'est le soudanais yi la. maanaam Soudan à cette époque parce que amoon na benn après ñoom ñoo doon woon nekkoon ay pharaon noir. nekkoon nañu en Égypte ay pharaon noir moom laa lay wax keroog ni la gars yi bu ñu d'accord ne amoon na ay pharaon noir. kon dañuy dangu ne amoon na yeneen pharaon yu dul noir. dëgg waaw dëgg n'est-ce pas waaw dëgg. dañuy reñ boobu seen reñ diire na xaw ma 100 ans 1 siècle. seen reñ ñoom roi noir yi ci reñ yëpp Égypte diire na 1 siècle wala boog 20 ans ñenn ñi am ñu wax loolu d'après découverte archéologique yi ñu am. 20 ans boo xam ne ñoom gouverné nañ ko Égypte wala 1 siècle boo xam ne gouverné nañ ko Égypte mais ca la yam nag kon da ngay d'accord kon ni kon amoon na yeneen. waaw am ñu xees waaw du ñu ay nègre si am ñu xonq ñu fa ne woon. loolu wàññiwul noir. wàññiwul personnalité dignité nègre rek et cetera yooyu. Firawna noonu la def. Moussa yàlla xamal ko ni ko Moussa fëx leen Moussa yeewa bànni Israël gi di leen jóg leen ñépp jóg dëkk bi yëpp ñiy fallaxoo génn takk seeni mbaam ñi yor jiital kanaara yee ñu yoroon ñiy bëy ya nga génnee tekk mbaam xuux ya xar ya ku nekk génne ñi ëmb seeni bagage jóg ci guddi gi ñoom ñëpp di jóg
jóg leen musiba am na firaw naa ngi ñëw firaw naa ngi ñëw ki soldaaram dañuy rey tiit gi topp leen ñu tiit seen fit dem xam nañu bu firaw na ñëw leen rey ñaaw parce que yàgg na ko def du dara ci moom waaw jóg leen firaw naa ngi ñëw ki soldaaram dëkk ba ñëpp màbbu génn ñu ànd ak Moussa nag ñu fëx mbooloo mi topp ko ñu dugg àll bi nag di dox jëm vers la mer Rouge noonu lañ doxee jëm vers la mer Rouge ndeysaan bi ñu demee ba fajar gi jot le matin de très bonne heure la Firawna takk ay soldats ñu jóg ci fajar yi soldats yi takk fas yi takk char yi dabu ji leen takk armure yi jël seen arme 10 000 soldats ñu takku ànd ak Firawna mu taxaw ci kaw charam waaw jiitu ci kanam ay milliers de soldats fas topp ko ak seen i fas ak seen i arme ak seen i défense ñuy dabi ju ñoom Moussa fekk ñoom guddi gi yëpp avancé nañ ko doon dina tànk lañ yor ñi yori mbaam ñi yor ay bëy jiital say doom say kanaar ak say bëy ak yooyu yoon wa du gaaw ñu topp poursuite bi commencé ñuy toppante dafa mel temps bi jeex